أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bu am solo bii di yoon wi nu tolloon ci di waxtaana yi nga xam ne mooy njariñ yi dugg ci tariqa wax nañ ci yu bare bari noo ngi tolloon ci wax ne tariqa ci la al iznul xaas am ñoom lañ gis ñoom iznul xaas boo xam nañ ko amee ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko jokkalante ci biir taalibe yi nekk ci tarixa bu ne. waaye itam mës naa wax ni te loolu lañuy indi tey ji muy ñi nekk ci tarixa dañuy foo leen fekk dañuy doon benn dañuy jàppaloo ànd doon benn mel ne lu bokk ndey bokk baay te boo seetloo aw askan du leen boole ay alal itam wala commerce wala mbiri àdduna yi du leen boole yàlla leen di boole ndax yàlla la ñuy wut. loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis bi Seydina Omar nett li dégg nga mooy xadis bu wér Abu Daawud nett li ko ak Nasaa'iyu ak Bayhaqi Abu Nuaym ak ñeneen Seydina Omar wax na yonente bi mas naa wax ni inna min ibadillahi la unaasan maa hum bi ambiyaa wala shuhadaa yaxbituhum al ambiyaau wa shuhadaau yowma alqiyaama bi makaanihim min allahi taala mooy yonente bi dafa mas a wax ni am na ci jaami yàlla yi nit ñoo xam ni duñ ay yonent de duñ ay shuhadaaw yi itam waaye ambiyaaw yi ak shuhadaaw yi dañ leen di ñee yowmal qiyaama ndax seen daraja ak seen tolluwaay fa sunu borom tabaaraka wa taala. nee na saxaaba yi ne ko yaa rasulallah tuxbiruna man hum xanaa doo ñu wax ñooñ ñum doon moom ñoo xam duñ ay yonent duñ ay shuhadaaw te yonent yi di leen ñee shuhadaaw yi di leen ñee ngir seen daraja ak seen tolluwaay fa yàlla ñooñ ñum doon yonent bi ne leen hum qawmun taxaabu bi ruuxillaahi ala gayri arxaamin baynahum wala amwaalin yatacaatawnaha fa wallaahi inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuur laa yaxaafuuna ida xaafa annaas wala yaxzanuuna ida xazina annaas wa qaraa haadihi al aayata alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. yonente bi ne ñoom day duñ ay yonent duñ ay shuhadaa yi dañ leen di ñee yonent yi dañ leen di ñee yowmal qiyaama ngir seen daraja ak seen tolluwaay fa yàlla. waaye bi ko saxaaba yi laajee ñoo ñum doon mu ne leen ñoom ay nit lañuy doon yoo xam dañuy soppante te yàlla tax dañuy bëggante te yàlla tax te yàllaa leen di boole aw askan du leen boole ay alal du leen boole ay jëflante ci alal du leen boole. ñoom nag giñ naa ci yàlla rasul lay dafa giñ naa ci yàlla ne seeni xar kanam day leer nañ yowmal qiyaama te ci leer lañuy ne bu nit ñëpp tiitee ñoom duñu tiit bu ñëpp jàqee itam duñu jàq ñoom. daal di jàng aay bi yàlla wax ne ala inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon mooy wax ne waliyu yàlla yi awliyaaw yi ñoom dara du leen tax a tiit waaw ndax ñoom yàlla bëgg na leen tànn leen boom te yàlla mi nga xam ne mooy seenu soppe mooy àtte kon ñoom amul lu ñuy tiit amul lu ñuy jàq itam. xaddis boobu buñ seetloo ci niti tarixa yi dañuy fekk ne ñoom mooy nit ñoo xam ni tey mën naa ko misaal ci tarixa biir ne rek noonu nga xam ne moom la gën a miin masalan li ñuy wax daayira tey daayira dañ ci fekk mbooloo moo xam ni ñii dañuy sant Jóob ñii sant Sekk ñii sant Faal ñii sant Buso ñii sant Mbàkke ñii sant Joxaane ñii sant Xulli
ñii sant Touré ñii sant Gajaga ñii sant Njaay ñii sant neneen ak neneen ak neneen te boo leen seetloo daayira bi buñ semaine bu ne dañuy daje te la leen tax di daje du jegee ni alal du ñuy commerce wala ay njaay ak jënd déedéet loolu boolewul leen bokkuñu wenn askan itam te boo leen fekk dem dañuy bëggante te yàlla fi ne te yàlla rek moo leen di boole dégg nga ak maanaam sëriñ bi li tax ñu ànd ak sëriñ bi mooy yàlla kon ñoom fu ñu daje yàlla leen tax a daje kon da ngay gis ne xadis bi rek jar na dugg ci tarixa ndax boo duggee ci tarixa da lay may nga ànd ak mbokki jullit yoo xam ni yàlla kese moo leen di boole moo leen di dajale moo leen di teqale dégg nga leneen du leen boole ngeen ànd soppante te yàlla tax maanaam ànd boobu ci biir daayira yi loolu ci biir dégg nga tarixa rek dañ ko gis bu dee noonu daayira la ñuy wax waaye gis nga zawaaya yi ci li ñuy wax zawiya ci yeneen turuq yi ak yeneen ak yeneen ba ci maanaam tur yu bare ba dañ koy wute yuñ koy wutal loolu nag du ma ne amul ci ñi ànd tarixa yi waaye nag ci tarixa yi la gën a fese moom ci lañ ko gën a gisee boobu boo koy tarixa faw nga ànd ak ay mbokki jullit yoo xam ne da ngeen di ànd rek ngir yàlla daje ngir yàlla te yàlla dafa wax ci foofu xadis xudsi bu wér boo xam ne yonente bi ci sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suñu borom nee na wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya wal mutabaadiliina fiya kama qaal ñeenti mbir la wax mooy ñi nga xam ne dañoo ànd bëggante te yàlla tax ñooñu faw wajabat mooy damaa waral ci saa bopp ne faw ma bëgg leen moom yàlla may wax de ñi nga xam ne itam dañuy jataayoo di ànd di daje fi bërëb ngir man ñooñu it faw dama leen di bëgg suñu borom wax loolu ñi nga xam ne itam dañuy jokkalante mooy bu ñu dajee faw ñu defar ay xéewal defar café wala ñu defar da nga am séddale dara yonente bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi dina wax ne saa yu ma saa dajee ak saxaaba yi moom yonente bi laa yatafarraquuna illa an dawaq wala yu deme noonu mooy faw ñu am lu ñuy mos luñ joxe ci jataay bi loolu mu ta say féeri ñoo koy dundal bi seen daayira yi faw ñu séddale dara rawatina noonu murid yi bernde yooyu xéewal yooyu ci jataay yi loolu moom boo dem loolu nag jokkalante boobu nga xam ne ñuy jokkalante ay xéewal te yàlla tax loolu suñu borom wax ne ñu koy def faw dama leen di bëgg wajabat mahabbati lil mutabadirina fii ba tey wajabat mahabbati lil mutazawirina mooy siyaarante bi demalante bi dikkante bi seen biir dañuy siyaarante dem siyaara seen sëriñ loolu te yàlla rekk tax fi ne am na loo xam ne duñ ko seetlu waaye nit ki nga xam ne dafa jóge Dakar jël xaalisam di teg at mi yëpp mi ngi teg de dégg nga ngir ñuy waajal siyaare benn nit ku baax koo xam ni tey moom xamu la même boo ko nuyu itam du la tax mu xam boo ëllëgee boo ñëwaatee du la xamaat nga dugg ci kaar bu dajale ba at mu jot ngeen dajale addiya jóge foofu ñëw dox ay kilomètres bàyyi sa liggéey bàyyi sa lépp ñëw du mat une minute de nga séen ko rek ngeen jox ko xaalis bi ngeen delluwaat mu ñaanal leen defal leen maanaam loolu yàlla rek a tax sëñ bi maanaam jëf ñooyu yàlla mooy yi gën a rëy ci yàlla fi ne mooy almutabaadiliina fii ñooy yàlla faw na leen di sopp nit ñooñu te loolu ci tarixa yi rek nga ko gisee ziyaare yeeg ak daayira yooyu noonu loolu foofu rek nga ko gis daanaka kon loolu rek jar na bokk ci tarixa ndax boo ko bokkee da nga daal bokk ci yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ngir gën a gaawal ñu duggaat ci beneen mbir mooy tarixa yi boo ci bokkee am na loo xam ne lii may waaj a wax nag mbirum tasawuf la ak sunu mbir yi bopp la yoo xam ne gëm nañ ko te amuñ ci sikk ñi nga xam ne nag gëmaguñ tasawuf wala duggaguñ ci tarixa ñoom duñ ko mën a xam waaye dañ leen ko waxal ci anam koo xam ne dana leer ci seen bopp mooy yawmal qiyaam yàlla dafa wax ci alxuraan ne am na ñoo xam ni dañuy wéet ak suñu boroom nga xam ne ñoom kese lañuy lijjanti par kenn loolu dikk na ci alxuraan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ko wax na ne ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaanun wala xijaabun yaxjubuhu muttafaq alayhi xadis bu wér yonte bi ne kenn ku ne ci yéen dana wàqanteeg boroomam dégg nga te dara lu dox seen diggante waaw ku leen di traduire wala yëpp du ci am benn xijaab bu dox sa diggante moom xadis boobu nag
mutasawwif yi ñoom déggin wu rafet lañ ci am mooy loolu xéewal la waxanteeg sa borom kooku moom ci gën a xéewal la lañ ko boole. Abu Yazid Bustami dinaa koy nettali mos naa wax ne moom yawmal qiyaam bu sañoon mboolem lu waaye mas a def ci lu bon rek ñu sëf ko te ñu may ko mu taxaw fi kanam suñu borom naa ko yaa def nangam naa ko maa ko def yaa def nangam maa ko def di ko limal mboolem lu ni ko mooy yàlla luñ mas a def ci kaw suuf ba mu àgg nee na mu dugal ko sawara maanaam neexiitu jokkalante boobu moo tax xadis yu mel ni ñoom mutasawwif yi xadis yu neex la ci ñoom mooy waxanteeg seen borom. waaye yonent bi dafa waxaat ci benn xadis boo xam ne mooy gën a leer xëy na loolu mooy laa tazulu qadama abdin yawma alqiyaama xatta yusala an umrihi fiima afnaah wa an ilmihi fiima faala wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu wa an jismihi fiima ablaah. mooy kenn ku ne bala nga séqi jéego yawmal qiyaama danañ la laaj ñeenti laaj. mooy sa dund gi ci loo ko jeexal, sa xam-xam bi loo ci jëfe woon, sa alal ji foo ko jële ak foo ko dugal, sa yaram wi itam ci loo ko ràppal yëpp lañ la ko laaj. mooy gàttal gi mooy yawmal xiyaam illa aatihi yawmal qiyaamati fardan ni ko suñu borom waxee ci alxuraan wa kulluhum aatihi maa ngi jégalu kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda mooy am nañu mooy suñu borom wax na ne yawmal qiyaam daa am ñoo xam ne dañ leen di indi fi kanam suñu borom maanaam dañ leen di xisaab daal ñoom kese loolu am na. waaye nag am na ci alquran ak sunu Yonent bi itam yu bari yuy tegtale ne am na ñoo xam ni mbooloo lañuy xisaabandoo maanaam par ay délégation ay mbooloo lañuy boole atte leen que seen njiit mooy wax ci seen tur. suñu borom wax na ci alquran ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim maanaam mbooloo yi kenn ku ne sa kilifa lañuy woo yéen ngeen topp ca. ak li mu wax ne yawma naxsurul muttaqiina ila rahmaani wafdan mooy ñi ragaloon yàlla te baaxoon ñooñu ay groupe ay délégation la ñuy def àndandoo dem taxu fa suñu kanam suñu borom ñu di jël seen mbir. ak li mu wax ne laxillaahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqiina yaa ibaadi laa xawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun maanaam ba'duhum li ba'din aduw foofu boo seetloo ñii noonoonte ak di rëbbonte moo ni wax ne yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abiihi almaru la wax foofu mooy am na ñoo xam ne dañ dawante yooyu waaye loolu nit yàlla yi bokkuñ ci. laxillaahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqiin mooy ñi baax te ragal yàlla te àndoon ak nit yàlla yi ñoom ay mbooloo la ñu doon ànd ak ñoom suñu borom da leen wax ne yaa ibaadi laa xawfun alaykum al-yawma wa laa antum tahzanuun alladina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin udxulul janna antum wa azwaajukum tuhbaruuna yéen ak seen njaboot yëpp ngeen ànd leen ngeen dem dugg àjjana maanaam ñoom ñooy ànd daal laa bëgg wax. kon lijjanti ma yawmal xiyaam ñaari mbir la ñoo xam ne par kenn lañ leen lijjanti am ñoo xam ne dañ leen dugal ci biir mbooloo mi. nit yàlla yi nag ñoom gis nañ sax ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi imaam Abu Hurayra te nettali te mu nekk ci musnadu Ahmad ibn Hanbal Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne imruul qays saaxibu liwaa'i shu'araa ila naar mooy yawmal qiyaam shu'araa yi nga xam ne ay dañ maanaam baaxuñu bokk yéefar yi rek ñi jaahil yi shu'araawul jaahil yi ñoom seen drapeau ka ko yor mooy imruul qays ñu ànd ak moom yóbbu sawar kon nañu gis ne ay mbooloo day am ñoo xam ne ay mbooloo dañ leen di lijjantindoo ci ñu baax ñi ak ñu bon ñi am ñoo xam ne par kenn lañ leen lijjanti. nit yàlla yi nag yàgg nañu wax ne képp koo xam ne aju nga ci ñoom dégg nga ñooy doon sa yilimaan te ëllëg bu ñuy woote ñoom la ñuy woo nga ànd ci ñoom ci ñoom lañ leen lijjante loolu kon loolu rek bokk na ci li maanaam lii njariñ yi bokk ci dugg ci tariqa ak ànd ak nit yàlla yi.